salaamaaleykum jàmmaarloo TV ñi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te di béggalanteeg yéen waaw di leen wax ni ngeen abonné te bës tous cloche notification bi képp ku seetaan vidéo bi rek maa ngi lay ñaan li laay war a suuli nga abonné ci chaîne bi ngir jàppale ñu mbokk yi démb bis bu mag moo amoon ci wàllu làmb mu nekkoon le 5 Baye Ndiaye ànd ak Albourakh production bi yépp tëggoon bis bu mag vraiment démb stade bi neex na yëngu na. waa di lancer tamit benn message na gars yi gën a yaatal presse bi ndax démb man sax maa ngi woon ci biir mais bari na presse yoo xamante ni ñu ngi leen bàyyi woon ci biti te ñoom ñëpp dañoo bokk tamit ci làmb stade bi démb ni mu feesee maa ngi ko gëjoon a gis ci diggante Sokh ak Franc boobu ba léegi stade bi mi ngi door a melaat nii combat yi neex yoo xamante ni amoon na ci te combat bu ci nekk rek grand combat la woon Pokola Liss Ndiago grand combat la Mor Kankang Youssou Tafa Mbër rek grand combat la waxu kiriku rek sax grand combat la mu ko Papa Bari mu nekk ay combat yu neex combat yoo xam ne amateur yëpp ñëwoon nañ mais démb mbokk yi ñu bëri ñu ngi may woo ne ma Ndiaga Star noo gisee combat bi nga xamante ni moo amoon démb ma ne leen comme dama jugee Star xaw a sonn su ma jugee dinaa ci wax ñu bëri gën koo bàyyi xel en tout cas combat yi neex la combat la boo xamante ne nii tey ñu bëri ñu ngi doon séentu Sa Thiès réussir ko pour jàll ci passage bi nga xamante ni pendant des années mi ngi ko bëgg a dem ndax Sa Thiès da doon daan di am problème mu dem ci kaw Eumeu Sène mooy ki ko njëkk a may sens ci magam ci làmb maanaam ci côté VIP yi bokk ci moins ci côté VIP yi ndax Sa Thiès dafa bëreek Reug-Reug bëreek Boy Niang Reug-Reug moo ko njëkk a bëreeg VIP ndax Reug-Reug bëri naag Bombardier Boy Niang bëri naag Balla Gaye mook Ama Baldé ay morom lañ Ama Baldé bëri naag Tapha Tine bëri naag combat roi des arènes mais erreur bi nga xamante ni moo am ci combat bi parce que man yàgg naa wax ni Eumeu Sène li des ci carrière am ay victoire la ko bëgg a tegalee ba bàyyi làmb ndax boo xoolee Eumeu Sène victoire am ak ay défaite am sorantewuñ ndax Eumeu Sène dafa ñëwoon ci làmb xëy na jàppee woon ko soo bis toogaat fi 4 ans wala 5 ans bëriwul mooy combat moom Moustapha Gueye ba ñëwaat retouram jël Balla Gaye 2 daan ko daal di xam ni nag dafa bokk ci làmb di tegalaay ndam ba nu mu commencé Modou Lo daan ko fii mu relancé wu waar si xam nga ñëwaat ak Lac de Guiers gis nga ni mu demee seen deuxième combat bi ñëw Tapha Tine daan ko mu ñëwaat jël xale boo xamante ni dafa nekk ci yoon muy Sa Thiès Eumeu Sène dugg kër Balla Gaye numéro 2 fois daan Balla Gaye 2 fois Sa Thiès na ko dama lay arrêté ndax man maay rakku Balla Gaye numéro 2 Eumeu Sène na ko ñëwal mais li waa kër Sa Thiès bàyyiwul xel mooy Eumeu Sène daf leen a xam bu baax a baax ndax yàgg na leen wax ni Sa Thiès li mu gën a mënee bàyyi leen ko mu bëree noonu mais démb Sa Thiès kan moo ko téeloo boppam maa ngi gis ñu bëri sax di ci sikk Lamine Golo est-ce que Lamine moo ko téeloo boppam je ne sais pas Sa Thiès kenn xameewu ko taxaw di léwtoo donte nag Eumeu Sène dafa ñëw pour daan la te moo la jiitu ci làmb lim def dafa ko ci làmb donte yaa ko ëpp ay victoire mu ëpp la ay défaite mais champion bu toll ni Eumeu Sène booy bëreeg moom dafa am noo war a bëreeg moom Sa Thiès yàgg naa wax ni sa stratégie bi ngay bëree il faut nga am système boo xamante ni da nga koy bëree parce que sa xeex baaxul Sa Thiès xeexam baaxul Sa Thiès ay croisé laaw yoo xamante ni nii kenn xamul fu muy jógee te est-ce que xam nga ni démb Boy Niang numéro 2 moo indi Eumeu Sène te Boy Niang ak Eumeu Sène waxtaan nañu waxtaanu biir nekk ndax Boy Niang dalaa liir lecture bi mu amoon ci yow ci sa combat Eumeu Sène moom la ñëw réussir ko ndax sa croisé droite Sa Thiès saa boo ko lippee sa wet yi sa lambeer yi day mel ni bayaalu xujja ba jaan ndax boo ko lippee balaa ngaa dellu si toujours sa adversaire daf lay takk ci sa côté gauche te bu la takkee daf lay mbiic wala mu tegal la siis Boy Niang falan boobu la daane woon Eumeu Sène démb foofu la daanee ndax ñoom gis nañ ni saa boo dóoree droite sa gauche day ñëw te gauche bi su ko sa adversaire moytoo rek balaa ngaa dellu si bu la takkee nga wut foo daanu bi la Eumeu Sène njëkkee jàpp takk bi baaxul mais saa yeeku nga
foofu li nga waroon def mooy fàq Eumeu Sène su bañee nga fàqaat ko su bañee nga fel loxo bi jéggi ko dem wër ko ndomba su loolu sottiwul nga recommencé waat combat bi à zéro man gëw ma ne Eumeu Sène moo la ëpp doole ba tey gëw ma loolu mais daf laa yegg foo xamante ni man mii di wax ak yow su ma fa yeggoon dama lay daal li nga mayee sa yaram dafa bari ci combat bu toll nii Sa Thiès combat capital combat bu lay dugal ci VIP yi waroo ko bëree nii lépp lu sa adversaire di jaar pour am ndam da nga ko war a fat mais ni nga ubbilee Eumeu Sène bëre bi te muy bërekat non yaa yàq sa combat wala ñi la conseil yàq sa combat man li may laajte mbokku internet yi Sa Thiès kan moo ko teeloo boppam Sa Thiès ban bi ne par nga léewtoog Eumeu Sène 30 secondes taxaw 1 minute ñëwul boo ñëwaatee da ngaa war a dox ci koom dóor ko 1-2 Eumeu Sène dafay riposter nga mépp daw jël ko looloo nekkoon làmb ji ba lii xew-xew mais di nga taxawee lu yàgg ba pare ngeen def rapproché nga dóor 1-2 ngeen génnaat nga dem wane sa loxo xawma lan moo ci nekk ñi naan daa dagg ñi naan daa foxoj ñi je ne sais pas parce que ñun image bi daf ñuy xaw a sori nga dem ci médecin bi mu xool ko nga ñëwaat nga delluwaat mu xool ko nga ñëwaat Eumeu Sène nekk na ci confiance am kooku su doon maa yow sa loxo dama koy nëbb adversaire yi bañ a xam ne gaañu nga fexe comme da nga am blessure ci sa loxo soit que si biir combat bi la xawma en tout cas dem nga si médecin bi ñëw mais fexeel njëkk a jàpp sa adversaire ba jekk moom mu jekk di nga ba war a def li nga war a def parce que yaa gën a tàlli ay loxo Eumeu Sène te démb Eumeu Sène ñëwul pour rayanteeg yow dafa ñëw pour indil la bagaar wàcc ci sa yaram bëreeg yow ndax da ngaa teg pied gauche Eumeu Sène tegal la pied droite saa boo lippee sa loxo gauche moom pied droite am dafay jege sa wet bu la takkee bu defee benn pas rek bu la tegalee sées da ngay dem bu ko neexee daf lay wër ndomba ndax bi la Eumeu Sène njëkkee tegal sées nga génn ci am nga doole indi nga doole liggéey nga ci combat bi mais foofu da nga waroon génn soo ko fàqee mu bañ da nga waroon génn commencé waat làmb ci génn bi pas génn saaku yi sax mooy da ngay def retrait Eumeu Sène mun na la bañ a song nga feree ne ko commencé waat combat bi loolu moo nekkoon yoon mais boo waree daanu cuune ngay doon wala soit que pression bi moom moo bari wala Eumeu Sène moom moo xam waa kër Double Less Eumeu Sène defati nga jaloore ci làmb génération bu toll ni Sa Thiès su ma jumul c'est la première fois nga bëre ak moom réussir ko waree na ngi làmb ji ba tey da nga cee dese ay combat da nga kaa war a gañee démb indi nga état indi nga làmb indi nga entraînement te indi nga ndam ndax boo xoolee dóorante ngeen sa adversaire dóor na la korosé tey boo ñëwoon pour négocier làmb ji mun nga bañ a bëre wala nga téye sa bopp wala bu Sa Thiès dóoree indi mépp nga def retrait bu bari combat bi day yàgg mais ku gis ni nga bëree non Eumeu Sène c'est un grand champion te indiwul ñetti biteel ak ñeenti biteel Eumeu Sène cumukaay la indi pare làmb ji tuus bu rëy daan bu rëy kon Eumeu Sène ñi ngi lay félicité bu baax di wax ni combat bi nga jóge woon sa diggante ak Tapha Tine am na lum la jàngal ndax tey ba mu la ko jàngalee moom nga ñëw réussir ko sa diggante ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès Sa Thiès defaraatal bëre bi attaquant nga de bul ko bàyyi mais il faut nga defaraat sa xeex tamit li ngay maye dafa ëpp maa ngi dégg ñu naan Sa Thiès Franc Sa Thiès li ngay bëree nii daanul Franc sa xeex bi ngay xeex bis bi arbitre sifflé daf ko arrangé ndax bër la moo xamante day def demi flexion te daf lay xaajale muy bëri ak yow erreur bu mag a nga def ba pare avant sa combat sa cumukaay coow la fa nekkoon dafa bëri histoire bi bari woon na foofu coow li bari woon na foofu même bi ngay dugg def nga 1 heure de temps ci biti dooru dugg loolu tamit dafa laajaat taxaw seetlu laajaat waxtaan laajaat organisé ndax am na bis yoo xamante ne nii ay wax waxu la ko waru la ko ñàkkal am na bis yoo xamante ne dafa laaj concentration am na bis yoo xamante ne ku la indil coow bu ko nangu mbër nga champion nga defaruwaatal nga ñëw ci làmb da nga cee bokk mais dem stade bi neex na di wax ni promoteur yi nañ gën a bàyyiwaat xel presse yi dañuy topp seen làmb di daw guddeeg bëccëg bu ñëwee ngeen leen di téye loolu rafetut da ngay gis ñoo xamante dañuy dugg ci làmb ay seen people lañ
xamuñu sax làmb duñ sax ñëw ci làmb combat bu mag ba combat bu mag ñoom ñoo leen di indi ci làmb te boo xoolee accréditation yi ñoom ñoo koy njëkk a jot nañ ko rafetal ndax bu ñuy wax employé jeunesse bi nga gis ay ndaw di ñëw ci làmb di dem ak ñëw te làmb amul dara passion la rek kooku da nga ko war a encourager gën ko organiser mu gën a jaayu moo gën mu nekk ci mbedd mi di def xam nga doo comprendre te loolu dañ ci war a bàyyi xel ñu rafetal ko mbokk yi Jàmmaarloo TV ak Ndiaga Star en tout cas démb ji làmb ji neex na yëngu na